waaye ñun ñu di ci santaat yàlla sunu borom ñu ciy santaat yàlla santaat ba mooy bi mu ñu indilee misaan misaan di loo xam ne nag lu siir la lu exact di loo xam ne du jay nit du bëgg lu neex nit di nekk loo xam ne tey lépp loo xam ne gis na ko ci tolluwaay réew mi mu jàkkaarloog nit ñi wax leen ne leen lii la mooy li nga xam ne tey président bi yëkkati na wax ko ñëpp apprécier ne jàkkaarloo nañoo nit ñi wax leen situation wu réew mi lu ko waral mooy communiquer ak nit ñi waaye lu jiitu loolu tey misaan bi muy jàkkaarloog mbindeef yi ak jaamu yàlla yi di leen wax naan leen ndax PM Ousmane Sonko di président Ousmane Sonko ndax antan na réew mi mooy ndax géej gi am na ndox ndax bëgg na réussir réew mi ndax mën na ndax am na xam-xam ba mooy ndax géej gi am na ndox waaye ndax président bi antan na réew mi mooy ndax géej gi am na ndox ndax bëgg na réew mi ndax am na xam-xamu yor réew mi mooy ndax géej gi am na ndox yooyu yëpp daje na waaye sëñ Xaadim gàllankoor dana jàpp nit wala jàpp mbir wala chiffre bi tax yàlla ne wa axsee kulli shay'in adada li tax ma koy baamu di ko baamuwaat adat sëñ Xaadim lu am solo la ndax ci biir adat ak calcul moo la mën a alerte mbir moo xamee ne tey nga xam noo koy moytoo nga xam noo koy gàttandoo man leen chiffre 5 bi moo jàpp meilleur président di Malikal Mulki waaye dafa am benn gàllankoor bu nekk mooy yaakaar bu tas ak cat ak chiffre 5 guddaay bi ak gàttaayu chiffre 5 moo tax ma ni lu war a gudd war a neex waaye boo moytuwul du gudd du neex bi ma koy wax nag naan du neex ci bu ngeen moytuwul waxeewu ma ko ngir ga booba gis naa pétrole gis naa gaz gis naa lépp luñ naan forme la waaye mbir dafay am ci gàllankoor ak ci dëgër lu waroon a dëgër waroon a gaaw ndax fi sénégalais yi toll moo taxoon sëñ Xaadim ba demoon ba sénégalais yi ndaw ñi ñëpp du mën a yàqamti mais li ñu naan wallu kuy dee waaw li woykat ba waxoon ni soo yéexee tuuti ñu dee melal ni kuy ràmm ko dee mooy situation wu réew mi fi mu tolloon mooy ku war a ñëw rek war leen a jox ñu lekk war leen a jox ñu naan war leen a defal yenn yi nga xam ni moo taxoon tey ñu joxe seen bakkan moo taxoon tey ñu dajoon lii moo taxoon tey ñu tëj leen moo taxoon tey nangam kon nag moo tax ma teel a alerté nag wax leen ne leen gàllankoor bi ma séende nañu gaaw dindi gàllankoor yooyu pour mu mën a nooyal yëf yi ndax man li ma gis moom gisuma comme nit ñi nuñ koy waxee mooy sayee jeex na balaa ñaari weer réew mi changé ci kaw lekk yeeg dund yeeg nangam salaire yeeg fay yeeg nangam mais dama ne am na ndéganuku am nag naqar gu ci ne am na lu ñu ci gis loo xam ne gàllankoor la luy dëgër loolu bi ma ko waxee nag ba waxee ko ci li nga xam ne gis naa ko ca fond ba forme ba neew ma kan moo ko waral nag waaye bu ñu demee ñoom ñi yàlla dénk réew mi nag ñu ngi def mbir mu am solo sëñ Xaadim mooy di communiquer ak réew mi di leen wax fi réew mi toll waaye yaakaar naa ni sama wax soo ko fullaalul sëñ Xaadim ci nii wala d'accord ak man ci nii bisa ngi ñëw nga waxee ko na ma ko waxee xëy na waxi ni ñoo dul bokk rek waaye man moom li ma mën a gis daal mooy am na gàllankoor am na luy tere mu neex am na luy waral nangam leneen li ci des na sëñ Xaadim mbiru forme la rek man bu ma xasee ba wax fond ba ñii ne alal bi ñu jël la ñi fi jiitu moo yàq dëkk bi ñii naan ñi fi nekk mën ñii naan lu fi nangam waaye li mu mën a xew daal mooy misaan bi moom parparloowul misaan bi attaqué wul kenn misaan bi amul fu mu féete waaye misaan bi moom sañ na li mu bokk ci réew mi mu gis ko luy gàllankoor réew mi luy tere mbir yi neex liy dëgëral yëf yi liy waral ñenn ñi xaddi liy waral nangam liy waral coow li mu daal leen alerter rek na bu ma sañoon ñii fi nekk dañuy réussir total ndax yàgg naa ko wax naa ko waxate ko baamu naa ko guddi baamu ko bëccëg mooy xobu garab day ñaanal taatu garab jàmm ci jàmmam lay amee jàmm moo tax ko xam dëgër ak metti réew dafa am ku ma ko mos a wax naa ma damay dégg nga naan lu waroon a yàgg war a neex waaye boo méttul du yàgg du neex mu ne ma sëñ bi lu neexul du yàgg rawatina lu jëm ci wàllu nguur ma ne ko kon de yàlla na neex waaw te yàgg lool ndax loolu moo arrangé Sénégal ma sañoon Sénégal président bu ñëw rek dañ naan moo mën président ba woon
wala def na fi lu fa président bee defoon loolu kat mooy njiglaayu Sénégal mais di wax naan président ba jiitu woon moo gën bii fi nekk moom ñaanatuñ ko yàlla loolu arrière la sëñ Xaadim loolu nag mooy li nga xam ne tey président bi yëkkati na wax ci secteur yu bëri wax ci lu bëree bëri fii laa ko waxee woon man ne ko réew mi réewu ñëpp la na ñëpp gëm ni defara ñu war na ñëpp xam ni réew mi toll na ci situation boo xam ne faw ñëpp sóob ci seen loxo borom xam-xam yi ma ne bu leen topp rek seen bëgg sëñ Xaadim topp seen mën-mën topp seen kii waaye nag boole leen ci borom xam-xam yi ñu ànd ko ci réew mi nit ku nekk da ngay fonk sa borom xam-xam yi réew sëñ Xaadim kon yëf yi daal boo gisee lépp mu ne su ko wax waxuwul nee naa misaan bi damay gis téeméer waaye damay wax fukki rek bàyyi la ca des leneen li boo ko waxee tamit du la ëpp buum coow leeg nangam te doonte sax ragaluma coow dëgg moom ragaluma ca coow waaye dana jur ci ñëg-ñëgi xol yoo xam ne jubloowuñu si na misaan bi ñëpp dañ ko bëgg te am na ñoo xam ne ni ñu la bëggee la ñu bëggee seen leader bëggin boo xam ne boo waxee duñ la déglooti xel dañ lay dégloo xol bu ko defee nag duñ la mën a bàyyi duñ la mën a mere mais teewuñu ne sëñ bi de nangam te fekk na sëñ bi muy wax daf laa wax loo xam ne tey ëllëg si biir rek pour nga mën a kii rek sëñ Xaadim mën a réussir rek ndax sa réussir rek mooy lépp sëñ Xaadim mooy lépp boo réussir rek lépp bu baax waaw kay sëñ Xaadim kon mbiru son excellence monsieur le président di Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaw acca kon mi ngi noonu comme ni nga ko waxee Fall muy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko misaan gi da ko njëkkoon yëkkati misaan gi ci lan la ko tegoon bi mu koy wax laata président di wax loolu ndaxte li ñu jàngat mooy ni nga ko waxee démb situation réew mi ni ko président jàngate yow it laata président di wax loolu misaan gi lan nga ko interroger woon yaa toog interroger ko mu wax la ko wala sëñ Mame Cheikh Fall dafa toogoon rek di wax noonu waaw xam nga nit ñi dañuy calculer dama koy faral di wax am ñoo xam ne dañ naa ma kodeel misaan bi nit ñi mën nañ koo pirate parce que mën nañu calculer ba xam ni chiffre nangam la mën naa yomb mais lan la chiffre bari wax loolu mooy problème bi chiffre bu nekk dafa am lu muy wax chiffre 5 moo wax dem naa ba àgg ci sëñ Xaadim wax ni chiffre 5 gàllankoor yi muy def 5e bii ni tey bu doon président Abdou Diouf moo nekkoon 5e président yi du tee dafa tombé ci chiffre 5 ba sifaatu chiffre 5 ba bu ko fànkul mën na jeexintal ci nguuram su doon président Ablaye Wade su doon président Macky Sall su doon président Senghor la ku mu doon yow rek di yow waaye tey président bi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence moo ca tombé moo tax ci chiffre 5 la ñuy wax waaye waxuma ci jëmmi président bi personnel mais ci jëmmi chiffre ba ci laay xamee jeexintalu chiffre boobu noonu li muy def ak lan moo koy waral man ci laay wax nag ci laay gisee ni su ngeen moytuwul lii mën na am lii mën na am bis bi muy jël fonction pour tàmbali bis bi muy def passation de pouvoir yooyu yëpp dama koy seetantal man du ma bàyyi benn action mu romb lu ci nekk la danaa ko misaan ba xool ko la chiffre ba wax rek ca laay mën a xam ni lii ak lii nii lay bu ngeen moytuwul nii lay demee buñ ko fànkul loolu nag moo ñu xamaloon ndax boo xoolee man damay seetantal mbir mu mën a doon ndax boo seetee tey ki nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaw tey moom dem na kaso PM dem kaso ñu jóge ca kaso ba doon président de la république loolu nag li ma koy mën a xoolee boo demee ci sootul Yuusufa mooy ñaata 12e saar 12e saar waaw sootul Yuusufa mooy 12e saar te bul fàtte la ma doon wax ci PM di président Ousmane Sonko mi nga xam ne moo doon chiffre 12 bi ma doon wax mooy baatinam ba wax ne boo jëlee sijjini 353 boole ca 12 ba mu jàpp 366 man leen doonte benn fan ñaari fan ñetti fan ñeenti fan dana ko def ca kaso ba léegi 12 boobu noonu boo xoolee sootul Yuusufa mooy 12e aaya mooy 12e saar léegi ci biir sootul Yuusufa da ngay gis ni ñaata aaya la am 111 aaya 111 léegi ban parrainage ak ban chiffre moo élire 111 moo élire tey président bi nga xam ne moom it dafa am lu mu niroo léegi yonti yàlla Yuusufa mook PM tamit dafa am lu ñu ko niroo leen mooy dañoo dugg ci kaso ñëw falu dem ba mujj gi di buur waaye ñaata ismu jalaal moo ci nekk maanaam allahu yi ñëw ci sootu Yuusufa 44
44 ismu jalaal mu ismu zaati moo nekk ci maanaam suratu yusufa léegi